mbokki amateurs yi xew-xew bu mag amatina le 5 décembre Pape Abdou Fall moo woote xew-xew bu rëy Papa Sow war a ànd ak jàmbaar Wrestling Academy ak 26 unités ya ca parcelles yëpp Siteu war a ànd ak waa Jàmmagën Caaroy Lansar Tarkindaay dar ko ñu war a daje ca arène nationale cey boobu combat benn amateur du ko rate dina neex ba romb neex waaye ku xam Pape Abdou Fall ak waa PAF production xam ne duñu caaxaane wàllum sécurité moo tax lu ëpp 600 takk der dinañ leen indi ci arène ba ak li ko wër waa seen affiche.com nag dinañu doxal pay-per-view ba képp ku ko bëgg a seetaan rek di nga ko seetaan ci jàmm ak ci salaam taalal sa connexion samedi ci guddi ñu may la ambiance su kër mbëri jour ji à partir de midi ñu daal di tàmbale li nga xamante ne ni moom mooy direct bi fas yéene jëli mbëri ba seen kër indi leen ci arène mën ngaa jënd sa code ci www.senaffiche.com ak paiement locaux yi 2000 francs dongul wala nga jënd ak sa carte bancaire prévente bi 6,99 euros la jour ji 9,99 euros kon boog daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat lay bëggee delloo ziar per foo toll sur si mooy ay quelques heures sax la ñuy wax ay waxtu ni maa ngi la fekk nga toog wéeru mu mel ni fi mu nekk nii daa mel ni sa xel dal na de waa dal na kay lu dalal sa xel waa mbooleem liy dalal xel def nañ ko entraîné nañu ànd nag suñu mbokk am nañu yaakaar 2 ans avance su 2 ans boo parewul da ngaa yab nit ñi moo tax pare nañ waaye nag kii maye moom kenn rek la dañuy ñaan daal le jour ji suba maanaam mu ànd ak ñun sunu borom. mais peur lu ngeen di nëbbutu. noo du nëbb làmb looy gën a màgg di gën a yeewu di gën a changé doxalin. waaw parce que ba muy xajam foo turee gis ko da nga doon Siteu yëfi xale lay def. tey mu làqu ngeen ne lu muy làqu man daal luy sunduur woyoon ci góor geeg mbaam mi yéen daal noonu ngeen bëgg a doxalee. wala amateur yee koy laaj. maanaam noo def nu wax. waaw loolu de Youssou Ndour a doon omat mbaam. waaw mais loolu yàqul làmb. waaw. waa li am solo daal ñu ngi waaj ànd ak sunuy mbokk. Papa waaw. di ñaan le jour ci yàlla ànd ak ñun. am na ñoo xam ne dañ ne Siteu xeex ko arrangé waaye ñenn ñi dañ ne jàpp door a bëree ko arrangé. yaa ma ne direct ngay def te yaa ne dama doon nëbb bu ñu xamee fa nga jëm doo yegg li ñu war a def daal dañuy bàyyi ba bés ba rek waaw. forme Siteu actuellement ban la. maa ngi entraîné rey làmmiñ la entraînement du fen boo sumee ko rek mu feeñ mais daal li am solo mooy dañuy ñaan suba yàlla ànd ak ñun. waaw da nga am confiance de père. waaw bu fekkee ku découragé ci man lay ñëw laaj su ma wanewul confiance musiba am ndax ñi ma ëmb suñ demee ba jaaxle dañ naan nañ dem ci père max mu dalal suñu xel waa man su ma teelee jaxasoo ñoom ni ñuy def. luñ la deey. non deeyu ñu ma dara man toujours nii laa witi ndax jaam buy ñaan am na yaakaar am na droit yaakaar ne ki muy ñaan dina ko may te kiy maye kenn rek la nag. bëri nga ñetti grand combat ren ñàkk ñaar yi gagné benn bi par avertissement jamaat si ba sa ñeenteel grand combat loolu yaa ngi ciy bàyyi xel. bu baax li am solo mooy ami combat waajal ndox combat mooy dundal écurie tama nag promoteur yi xam nañ ne écurie bu mag laa yor luñ tëgg boole ma ci. lu tax loolu. écurie bu mag laa yor am na écurie yoo xam ne. bi champion bi bàyyee écurie ba daa dee. Lamsaar ba léegi maa ngi gérer ay espoir yu téye drapeau bi looy liggéey la bu am solo jarul ma lay limal li ci des yéen a ciy def analyse ñun dañuy liggéey ci xale yi ndax mbër mu mag du dundal écurie mais mbër yu ndaw yi ngay liggéey toujours day am relève bu téye écurie bi. Balla Gaye numéro 1 nee na laaj naa ko Papa Sow mu ne ma mag la waaye màggetul ma ne ko luy loolu mu ne daa am hygiène de vie. waaw xam nga ñun ñooy mag ñun ñuy toog di naan attaay ak di reporter da koo mag rek waaye ku màgget du bëree. kon nangu nga ne màggetul. waaw non yow tamit màgget dañ ko jox avance màgget du am licence loolu yow mi koy laaj sax yaa ma ko gën a xam. mais père daa mel ni yaa ngi enjoy yaa ngi ah père da ngaa tëdd yow ni nga tooge sax. Soora Malick léegi la ma woo. lu mu la wax. jaaxle. kon la ma wax da nga koo déggul ku jaaxle ci man lay ñëw. kon su ma jaaxlee ku leen di gindi. déggoo ma de. waa père koppati mi ak tataay bi. lu leen andi du làmb ji. waaw jeex na dem leen ngeen reporté ji. olof lan la wax père. noo demee ne dem leen ngeen reporté ji. olof Njaay lu mu wax. li ngeen bëggoon a dégg ngeen ko dañuy ñaan daal suba yàlla ànd ak nun borom mbaar bi borom bët bu rëy bi ñu ngi lay ñaan suba nga may nu ndam.
jërëjëf. bàyyi tarkindaay suñu grand suñu doyen. waaw Lutte TV Equivox. waaw maa ngi lay ziar. yéen ñaar seen match. waaw Lutte TV Equivox kañ la ngeen di jouer. non ñii buñ footballee ñoo leen man dama leen di gagné. dama leen di gagné. da ngeen di gagné daal. non du mën a ñàkk mais Lamine daa mënoon football de. non maa ko dàq football. Lamine mënoon na football. maa ko dàq ginnaaw raay la nekkoon. waaw dafa mënoon na football. waaw yow de la wax ci ku nekk ginnaaw raay ma gëm. mënoon na football trop. am na solo kon loolu leer na. mais ak alxuraan. waaw. am baat bu neex. ndeysaan. mais loolu da nga war a di maye si chaque aljuma mu may waaraat. waaye Lamine del maye waaraate waay. may waaraat chaque aljuma. del joxe ay xutba. ay xutba. di waxtaan ak gars yi ci diine. mais maa ngi kontaan si am na solo mais suba si Papa Sow. Père Max Mbargane nee na xel mi dal na ndax li dalal xelam ku jaaxle moom ngay laaj kon ku ñuy laaj xelam daa war a dal saa su ne. waaw il faut xelam dal ndax mooy manager u Siteu. waaw te am na lu mu yabee Siteu. am na lu mu waxtaan ak Siteu. waaw donc moom dafa jàpp ne Siteu suba buy ñëw ndam la war a àndaale. waaw te loolu la war a mun a demee sax. waaw parce que Siteu dafa soxla ndam li. dafa soxla ndam yi surtout nag waaye fan sami fii lay ñàkkee fan sami ba faw wala mu ànd ak ñoom ba faw. combat bi nga ne la jàppal li ma la wax si lay ànd ak fan sami ba faw wala mu ñàkk leen ba faw. mais lu tax loolu. parce que fan sami ñoo soxla victoire bi suba fan sami ñoo soxla ndam fan sami ñoo soxla lu ñu leen di wax seen ginnaaw donc il faut que Siteu suba mu faj mer bi rongo ñi suba il faut mu fomb ko. mais est-ce que dina ko yomb feral bi dina yomb ci kanam Papa Sow. mais il est obligé suba ak buy génn géew bi fii enceinte bi dafa war a génne ndam mais mu ngi dajeeg mbër moo xam ne moo ko ëpp expérience. mbër la moo xam ne moo ëpp combat ci arène sénégalaise. Papa Sow avec 32 combats ñi ngay gis fii ñëpp kenn amul 32 combats Papa Sow moo ëpp bëre yu mu bëre ci arène sénégalaise 2002 ba 2021 19 ans de carrière nga bëreeg Tonnerre bëreeg Balla Gaye bëreeg Modou Lo bëreeg Paul Maurice bëreeg Boy Sey bëreeg Bac Seras bëreeg Baye Mañone kooku bés jaaxal donc Siteu na xam ne moo ngi bëri mbër mu am expérience may wax Siteu na moytu ñu bët ko Siteu na moytu falan yi nga ne. Siteu moytul yëkkati coup boo xam ne du dal si Papa Sow Siteu moytul xeex boo xam ne xeexu bagarre de rue la xeexu bagarre mbedd bés ba sa coup raté boo moytulee mu jaar sa flanc comme nu mu def Baye Mañone comme nu mu def Tonnerre comme nu mu def Cheikh Ngirane comme nu mu def Santa Ñing ñoo ñëpp da leen bët na fatt flanc yi mu moytu falan yi. Siteu fattal flanc yi. Papa Sow loo koy moytuloo moom. Papa Sow bu jëlee coup rek ak kaw maam yàqu. buñ ko dóoree. Papa Sow bu jëlee coup comme maam yàqu man maa la ko wax man Iba Kane. lu tax loolu. parce que bu jëlee coup il est obligé il est obligé jéem a dem fayu ji jéem a dem wuti ji Siteu te bu ñëwee si Siteu am na relance boo xam ne ak kor boo xam ne bu mun na gaañ Papa Sow ci combat bi ba daaneel ko parce que Siteu mbëru wet la mbëru loxo la. Siteu mbëru wet la mbëru loxo la waaw lii rafetul lii mooy andi violence ci lamb ji lii mooy andi violence ci lamb ji lii mooy andi violence ci lamb ji. lii ñaaw na de. lii andi violence ci lamb lii ñaaw na de. lii ñaaw na lii ñaaw na de. lii du image bu rafet de. lii mooy andi violence ci lamb mais lii ñaaw na de. lii ñaaw na de. mbër mu war a bëre ñoo ni la ci lamb nga war a bëree too di xeex. man daal ñii damaa yaakaar ne xanaa daa am lu nekk ak ñoom est-ce que ñii ñu ngi xalaat est-ce que lii dug réewande Lamine. Iba Kane lu ma lay wax lu may wax na ngeen ko dégg na ngeen ko jàpp gis nga bu ñu moytulee arène nationale lañ ko tëj Babacar. waaw bu ñu moytulee arène nationale léegi nga dégg tëj nañ ko. bien sûr parce que man li may gis fii dafa doy waar. arène nationale si tëj ko lañ jëm te bu ñu tëjee arène nationale ñu rafle na xale yi moytu arène bii la ñu am bu ñu moytulee rek nañ tëj arène nationale te man je suis pour ñu tëj arène nationale parce que si xoolal ma lii xoolal ma image bu ñaaw bii lii dafa ñaaw lii mooy andi violence si arène bi donc daal loolu la amul lu ma na booy ñëw revenir à la raison jërëjëf Babacar merci. mbokki
amateurs yi xew-xew bu mag amatina le 5 décembre Pape Abdou Fall moo woote xew-xew bu rëy Papa Sow war a ànd ak jàmbaar Wrestling Academy ak 26 unités ya ca Parcelles yëpp Siteu war a ànd ak waa Jàmmagën Caaroy Lansar Tarkindaay dar ko ñu war a daje ca arène nationale cey boobu combat benn amateur du ko rate dina neex ba romb neex waaye ku xam Pape Abdou Fall ak waa Paf production xam ne duñu caaxaane wàllum sécurité moo tax lu ëpp 600 takk der dinañ leen indi ci arène ba ak li ko wër waa seen affiche.com nag dinañu doxal pay-per-view ba képp ku ko bëgg a seetaan rek di nga ko seetaan ci jàmm ak ci salaam taalal sa connexion samedi ci guddi ñu may la ambiance su kër mbëri jour ji à partir de midi ñu daal di tàmbale li nga xamante ne ni moom mooy direct bi fas yéene jëli mbëri ba seen kër indi leen ci arène mën ngaa jënd sa code ci www.senaffiche.com ak paiement locaux yi 2000 francs dongul wala nga jënd ak sa carte bancaire prévente bi 6,99 € la jour ji 9,99 € kon boog daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat